ni mu ni xëy ni ni xëyee Ndakaaru waaye bu fanaanee bu yendoo bu gontee Daaru itam ca saasa fa mu gontee jamono yi ñuy àddoo ka nekk ci Australie mën di ko teewloo noona loolu la ñuy wax kon traitement automatique de l'information mooy wàllu yëglu ak wàllu yëgle ak wàllu jokkoo ak jokkale nu mu gën a gaawee muy kon traitement automatique de l'information textuellement muy informatique l'informatique c'est le traitement automatique de l'information mooy kon jumtuwaay yuy tax kon wàllu télécommunication mën a gaaw bu boobaa nag àddina nekk benn toile li ñuy wax World Wide Web mooy toile d'araignée mondiale nga xam ne léegi àddina lëndug jargoñ la boo demee surtout Ankabut maa nga gëstu li jargoñ ci alxuraan ak toile d'araignée scientifiquement gëstu yu bari boo ko defee xam ni li tax ñu tuddee ko World Wide Web toile d'araignée mondiale nga xam ni lëndug jargoñ ni jargoñ bi féetee fii li koy jokkale ak lënd gi ba bu weñ nekkee nële jargoñ bi du daw du yàkkam te xam ne dana ci jot ci ay magnétisme yoo xam ne fii mu toog fa lay liggantee lépp mécanisme boobu ñu tuddee kon ni internet mooy toile boo xam ne ala kulli xaal ni lëndug jargoñ di jokkalee jargoñ bi ak weñ wi ni la lënd gi ni la internet di jokkalee ki nekk Daaru ak ka nekk Ndande muy 3W nga xam ne boo ko xasee wax rek mooy kon ki nekk Daaru ak ka nekk Australie ak ka nekk Ndar ak ka nekk Afghanistan mel na ni ñoo bokk benn barab bu ñu bokk di yendoo ak di ko di fa fanaan léegi nag presse en ligne ñëw presse en ligne nga xam ni léegi maa ko dégg ci rajo bi mbaa jàppal ma rajo bi léegi xewi na presse en ligne mooy presse boo xam ni ci internet bi waaye mailing groupe yi ñëw waaye téléphone mobile ñëw nga xam ni amatul léegi damaa soxla sëñ Mor Ndoom te ma nga dëkk Daaru Marnaan ma yab leen ni kat bisub luuma ba ca Daaru Musti danaa fa yónni sama doom ni ko boo demee yóbbante li ma diw ni ko sëñ Mor bu ajjuma bu loo ma bidesee na ma wisi kër sëñ Xaadim Bay laa danaa ko fa woo téléphone nga xam nit day jóge ab dëkk ba ab dëkk dem dàkk luuma ba ngi mën a jokkoo nit téléphone kese kese léegi nag téléphone mobile ñëw nga xam ne léegi ku nekk léegi sa téléphone sa magnétophone sa ordinateur sa chaîne à musique sa téléphone sa porte-monnaie sa lépp léegi ñu tënk ko ci loo xam ne boo ko peesee mën naa bañ a mën 50 grammes téléphone mobile évolution commencé ñëw révolution ñëw ñuy indi di accélérer di gën a dooleel léeg-léeg ñun la high five léeg-léeg ñun la messenger na gën a gaaw toog ba yàgg ngi ni jox ma Skype na gën a gaaw ñu ni kon nañu indi vidéo toog ba yàgg ñu ni kon LinkedIn toog ba yàgg ñu ni Twitter ba yàgg ñu ni SMS toog ba yàgg ñu ni léegi Viber bi moo gën a gaaw moo gën a jàpp ni ki ni déedéet immobile na léegi parce que moo nekk en vogue kii jeeg ba yàgg mu ni Facebook bi kii jeeg ba yàgg mu ni Snapchat toog ba yàgg ñu ni WhatsApp bi nga xam ne baat bu ci nekk daa am lu mu firi loo xam ne dañu koo defee dégg nag ñun léegi ndax tàbbe gi ñuy tàbbi te ñuruñu jomb dina ci dikkaat ci kanam foofu nag di privilégié di jàpp na la ñuy wax mondialisation baatu mondialisation nag ba ko suñuy maam di wax boobu tubaab bi tëggagul baat bi ndax maam yi dañ daan wax naan àdduna wërngal këpp dañuy wax globe terrestre mooy bul boobu nga xam ne mooy àddina maam yi bi ñu ko daan tudd dañ naan àdduna wërngal këpp ba nga ne wërngal këpp nag mooy ko nag nangu nga ne lu wërngalu la waaye wërngal këpp muy loo xam ne boo dooree ci fii nga taxaw di dox jàddoo taxawoo bis dina mës a ñëw fii nga départ woon fi ngay tees si war maam yi kon déggoon ko ne àdduna wërngal këpp te ba ñuy doog ko théoriser ñoom wërngalu gi àdduna wërngalu maanaam bul bi mu doon booba Galilée waxagul booba Copernic théorisé gul la rotondité de la Terre waaye bu ñëwee àdduna wërngal këpp mooy lu bindoo ni balum coupé maanaam balu football wala lu bindoo ni ab xaal tey boo ko xoojee ci ndox bëriñ ko ci suuf si boo toogee ab biir féppee xajam muy mondialisation mooy kon àdduna léegi benn dëkk la loo xam ni kat am na ci barab sàngam na law fépp ndax lan léegi ñëpp war a bokk nu ñuy gisee ñëpp war a bokk nu ñuy déggee ñëpp war a bokk nu ñuy soloo ñëpp war a bokk nu ñuy jëfee ci biir mondialisation ba bari na ci loo xam ne ci wàllu communication lu ci bari ci lañuy koy jaarale à travers les communications pour atteindre cet objectif jomb dinañ ci ñëw waaye mu jàppandal nag nekki ni doomu aadama mu gën a mucc ayib ci kaw suuf mooy lu mel ni langage universel tey chinois bi mën naa waxtaan ak séeréer bi xalpulaar bi mën naa waxtaan ak russe bi te kenn du dégg sa làkk morom su ma la bëggee wax ne damaa bëgg am na li ñuy wax ay smileys
ak ay emojis nga xam ni ay ci sa téléphone bi ay kanam lay doon yu wërmbalu nga xool ni kii dafa mer da lay xibaar su ma bëggee lool am na smileys wala emojis boo xam ne moom laa lay yónnee su ma la bëggee ni ni nga def noonu la bëgg naa mu yónnee la loxo bu def nii su ma la bëggee ni sa waay li nga def day moom noonu la bu def dara gëlee mu yónnee la ñaar loxo yi def nii su ma la waxee ni kat actuellement kay saa yi moom maanaam yaay borom doole loxo bu def nii laa lay yónnee nga xam ni ci misaal dund ak dee ak lekk am na aw jën am na ab kaas am na am nangam ay image yoo xam ne tey ñaari nit yoo xam ne bokkuñu cosaan bokkuñu làkk ñu làkk mën nañoo waxtaan bu jant soo ba bu jant fekkee ba jant soo te kenn déggu sa làkk morom te ku nekk dégg nga sa morom ngir lan kon ñëwal gi nga xam ni à travers langage universel boobu ba nga xam ne tey soxla woo tey pour ta téléphone bi nga dégg làkk yu ñu ko bindee waaye signe bi bu defee benn carré mooy fi nga koy arrêté bu defee benn cercle bu xonq am abdoulaye ci digg ba mooy fi nga koy fayee bu defee benn téléphone boo xam ne dafa vert yëkkatiku mooy booy décroché fi ngay bës nga xam ni mën ngaa bëgg a digg wenn làkk ci àddina ba pare mën a manipuler lépp mën a jokkoo ak ñëpp ngir lan kon jàpp na gi nga xam ni technologie de l'information et de la communication jàpp na ko kon nekk no domaine alma ci kaw suuf waaye jàpp na ak jaamu yàlla bu baax a baax am na benn kilifa bu ma mës a wax ni ma nu ñuy mën a def ba suñu doom yi bàyyi internet mu ne ko da nga mënaan kay nu ñu mën a def ba suñu doom yi sax ci internet ndax lan lu waay bëgg lu ne am na ci te di nga gis ku firul ijji man cee firi ijji ku déggul alxuraan mën ko caa dégg kuy gëstu ak xasida am na ay application day cliquer rek tak nangam sangam xasida ga mu indil ko mbindin wa version écrite indil ko version sonore maam njàngin wa te ci njàngin wa daf ko daan tànnal bu la neex njàngum Baye May Guèye la wala njàngu si Moustapha Diop nga bëgg wala njàngu si Aliou Fall bu ci cliquer mu indil ko njàngin wa mag moom a jàngi xasida gi wala xisbu tarqiya daal xudus nga bëgg a dégg wala jës bu daal moxti nga bëgg a dégg nga xam nit ki fi mu toog lépp jàppandi na ci moom lépp jàppandi na ci moom ba toogee ba yàgg ni kët am na waxtaan wu suñ ko sax asul loo mën a def en 1981 ci barab sàngam boo ko cliquer léegi ci Google automatiquement mu indil la ko nga téléchargé mel ni da ngaa teewoon jotaay ba waaye kon jaamu yàlla ak gëstu ala kulli xaal jàppandi doomu adama dañ ak réer jàpp na aussi li ñuy wax l'islamisation de la communication kooku xëy dina ci ñëw waaye nag développement yooyu nga xam ni am na ci nga xam ne kon doomu adama li ñuy wax ñoqale lu ma am rek bu ëllëgee mu ne na fi dàq tey boo ko joxee café mu ni suukar boo ko joxee suukar mu ni xëy na jombul ñu fi sant sar bariwul waaye doomu adama la yàlla binde avidité mooy maanaam lu mu am lu nekk rek ma ngay lijjanti ni mu gën a ñoŋe nu mu gën a jàpp ne ni mu koy gën a jàppale aw nekkinam ci kaw suuf kon loolu am fu muy toll dafay indi léegi li ñuy wax benn nag distinction bu ñu war a def diggante communication ak information te ñu bari di ko jaawale mooy kii yëgle ak kii yëglu bu dee information moom informare mooy su ma dikkee rek tey salaamaaleykum mbokk yi suñ bind na nangam asalaamaaleykum wa rahmatullah kooku damaa yëgle muy information bay damaa yëglu nag du ma ci yem mooy waral ma di ca boole ñaare dañuy mettre en commun salaamaaleykum mbokk yi suñ bi kat nee na mi ngi leen di soññ ci liggéeyu barab sàngam bi te kat nee na képp ku ci jàpp borom daal dafa sa aajo te mi ngi sant bu baax a baax nag suñu xaadim bay laa nga taxaw bi nga xam ne am na ko ci tey nag jàjj nag mbooloo mépp nga ñu xool ci moom su boobaa damaa communiquer yematuma ci nag informé rek yematuma ci yëgle damaa yëglu léegi mooy wut naa ay jumtuwaay yuy tax ma mën a yaatal ma mën a gën a mbir mi may yëgle gën a law muy kon communication waaye boo doon wax tey wuute ak sew-sew bi am diggante communication ak information kooku ci benn xisa laa koy leerale dafa am bis ma si dem siyaare sama benn mbokk taalibe bi ñuy wax Sëñ Saliou Diop fële ci Kër Mbaye Fall ci barab bi muy liggéeyee ni ngi taxawee dafa waxtaan am benn waaye bu dikk nuyoo daal ne asalaamaaleykum ñu ne ko waaleykum salaam Sëñ Saliou ni ko waa sëñ bi ci loo nekk mu ne ko maa ngi fi di bëgg fitna di ragal dëgg
di seede lu ma leerul mu ne ko loolu laa fi nekk. sama xarit bi ma siyaar yoon daf ni waa ji dikkee nuyoo sama xarit bi ni ko waa suñ bi ci doon ne mu ne ko maa ngi fi di bëgg fitna di ragal dëgg waaye nag sax rek dëkk rek nag ki di seede lu ma wóor ma xaw a gis sama bopp mu ne ko ah kon de loo ki dolli naqari dëkkal ndax xaw naa ko mere ci it ni mu waxe mu toog ba yàgg moom waa ji mu ni waaw maa ngi bëgg fitna de ndax innama amwaalukum wa awlaadukum fitna alxuraan nee na seeni alal ak seeni doom fitna la te bëgg naa alal bëgg naa doom moo tax ma ne maa ngi fiy bëgg fitna ma ne tekk mu ni maa ngi fiy ragal dëgg ndax bir na ma ni dee dëgg la te mu bir ma ni ñemewuma ko waaye maa ngi nekk sax ci lii seede lu ma leerul mooy fu ma toll naan ashhadu an laa ilaaha illallaah maa ngi seede ni yàllaay sama borom te yàlla mii sama borom moo ne yu'minuuna bil ghaybi mooy kon li ma gëm kumpa la mooy kon fu ma toll maa ngi dëggal lu ma leerul ñu mu gi nekk ay xarit kon la mu njëkk a wax dafa informé dafa yëgle waaye la mu mujj wax dafa communiqué dafa yëglu kon ku ñuy wax Voltaire dafa nekk doomu aadama bu dee dox ci mbir lu mën a doon ci wàllu développement ci wàllu koom di ñoqali dem rek dafa toog ba yàgg mu ne il y a parfois des régressions des retours à la barbarie mooy doomu aadama di jëm kanam fu mu toll muy yitteem Voltaire ni waaye day am benn jamono boo xam ne day dem ba delloo ko ci yëg bàyyi ma mooy tey boo yëg ci garab loo ñoqale xeeb ba àgg ci njobbaxtalu garab ga boo ñoqalee ci suuf nga jëm te bu boobaa lu yëg bay gën a kawe jël bi gën a metti mooy kon défi yi nga xam nag mooy interpeller doomu aadama ci bis bu ne muy na fi dàq na gën a jàpp ni na fi dàq na gën a jàpp ni na fi dàq na gën a jàpp ni mais ci wàllu information ak communication dem nag ba léegi doonatul jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo waaye ñun ñoo doon jumtuwaay bu technologie yooyu di jëfandikoo di ñu manipuler na nga xam ni ña ca ginnaaw te di ko doxal noonu la leen soobe bu boobaa nag télévision mooy doon njaboot bi téléphone doon xaritu benn bakkan da ngay dugg ci kër maam yaay bàyyi tante ñépp toog am na théâtre yoo xam ne boo commencé boo duggee nuyoo kenn du la fay boo wootee téléphone kenn du la wuyu booy jàmmante taluñu la parce que bu ñu jàmmante ak yow li ñuy xool day indi raw parce que bu ñu la dee tontu sax li Jojo di wax ak sumbulu mën nañ raw mën nañ rëcc su boobaa nga xam ni cercle familial bi li baay wala waajur wala jàngalekat bi doon def ci doom ji léegi télévision bi moo koy def ci moom waaye xaritu benn bakkan mooy l'amitié ki la war di def yàlla bal ko mag buur la kon ilaahi naas nga xam ne léegi nag ñetti dimension yooyu nga xam ne moom suñu borom di ànd ak doomu aadama ci 3 âges yi premier âge deuxième âge troisième âge léegi am na jumtuwaay bu ñëw ne ko yow maay dikk nag léegi ni la boo amee doom yore ko nii waaye boo yoree kër yoree ko nii waaye boo dee muskalaf di xaar dee sa diggante sa borom itam doxalee nii lu koy def ci moom mooy téléphone léegi nag kon mode ak tendance dugg foofu parce que sànq wax nañu wàllu mondialisation nga xam ne léegi xale yi daaru kët dañoo yiwu lool te am tarbiya waaye fii ak nangami at am na lu ñu bëgg ñu di ko soloo noo xam ne day wane ak ñàkk xorma la ñu war a soloo juróomi nit ñoo toog ci benn bureau décider ko ni fii ak at sàngam bëgg nañu fa demee fu mel ni daaru musti ni ñëpp soloo nii bu ko defee bu ñu ko décider nañu war a sol ni fii ak at sàngam mode bi ak tendance bi nangam la jigéen ñi nii lañu war di mel at sàngam jigéen war naa mën a teg ci boppam loo xam ne boo ko nee li teg ci sa bopp lu mu doon mu ne la lii mooy greffage la folle mooy lan dof bi waaye lu ki nekk li ñuy wax ci mode ak tendance li ñu bëgg xale yu sol ko en 2025 ren lañ ci commencé liggéey suñ ci paree ci téléphone yi ak ci télévision bi ak ci internet bi ci la ñuy commencé wut ay acteurs ak i top modèle yoo xam ni ak téléfilm yi ngay seetaan ci télévision bi ña ngay seetaan ñooy njëkk ne mel jigéen gi danaan diw sàngam mi ngi théâtre sàngam mbubu sàngam mii la sol kon dinaa dem ci diw sàngam mu ñëwal ma ko xale bu góor bi ne Jojo costume bii la soloon d'accord waaye couleur bi itam
laay dem liggéeyante parce que nee nañu bi mooy couleur de l'été mooy atum ren ci vacances yi dañoo bëgg ñëpp soloo nangam dañu ne soloo nag ñu wooteente ci seen biir daal ni diw sàngam say usine lu mën a liggéey ci jiin bii ci marque bii ci melokaan wi ci couleur bi na ko def ndax lan Afrique ren fexe nañu ba ñu jàpp ci seen i xel ni lii mooy couleur de l'été mooy ku solul ren lu ni mel loo mën a sol amul benn valeur waaye manque de repère googu ak li ñuy wax suivisme tax ñi nga xam ne léegi ñooy xeex l'islam soppi nag ay jumtuwaay ndax islam kenn mootu koo xeex ci kano ak char de combat alquran moo ni woon laa yuqaatilunakum jami'an illa fi quram muhassanatin aw min wara judur bu ko defee ginnaaw jullit yi léegi mënees leen a faagaagal ci defe leen nii léegi wutoon nañu ADM nañu wut beneen ADM wutaat beneen ADM mooy lan ADM mooy arme de destruction massive bombe boo xam ne boo ko tëmbalee cim réew mën a yàq koomum réew mu fii at yu bari bu ko defee ñu ni fu mel ni Irak loolu lañu ko yàq fu mel ni Hiroshima bombe atomique waaye gis nañ ni pas-pasu jullit yi loola daf koy yokk waaye wàññiwu ko ñu indi comme beneen ADN mooy alliance pour la déstabilisation des mentalités ndax lan illa fi qawmin muhassana aw min wara judur kon léegi jullit yi boo leen bëggee xeex ci ay pexe ak ay jumtuwaay yoo xam ne ci information ak ci communication nga koy jaar kon dañu sàpp aw doxalin su boobaa ci lañuy fexee ba jullitu Sénégal jàpp ni bopp Màkka nekkul ci dara chiite bi jàpp ni sunnite bi yéefar la diggante salafiste toog bay ñu la islam modéré mooy lan yow musulman nga waaye musulman modéré mooy yow jullit nga waaye nandite nga ndax au moins mën ngaa wax ak àddina xàjjale boobu yëpp na dem ba lu ci bari léegi réewum jullit songootu la ak réewum yéefar waaye réewu jullit la ñuy fénqale naka lañ koy fénqalee mooy beneen ADM mooy bu ma leen wax dafa am ku ñuy wax Chris Catlan daf koy wax ci benn mbindam muy wax maanaam boo bëggee fénqale jullit yi manipuler leen foo bëgg guerre am fa mu yomb muy wax ni nga koy doxal mu naan se battre pour Allah est bien plus efficace que se battre pour le pays jullit yi boo leen bëggee fénqale da ngeen di wax baatu kaay na xeexal yàlla mooy tax ku mel ni Sénégal mi ngi fi doon waaj jamono yooyu rek war a yónni contingent dem dal ci kaw Yémen ngir lan se battre pour Allah ndax moom si jàngaleem leeral na ni bari na ay musulmans afghans yoo xam ni xeex nañu ak Russie mu leeral ni ñoom ci seen i jumtuwaay ñoo ko doxalee noonu ngir xam ne ni jullit yi boo leen bëggee fénqaleeg seen morom mbaa nga dóor leen ci kaw nit da ngay fab islam mu ni da ngay tudd baatu mu ni au concept d'islam du xalifa ou du jihad mu ni waxal waxi islam rek mbaa wala xilaafa mbaa jihad rek fu leen bëgg yóbbu